سادة أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. asalaamaaleykum yéen ñi ànd ak Darou Rahmane TV tey nag ñu ñëw indil leen émission bu bees bu ñuy wax fàttaliku mag ñu baax ñi. tey nag ñu ñëw indil leen kenn ci mag ñu baax ñooñu ñu di ko wax Serigne Balla Thioro Mbacké. tey nag ñu ñëw ngir fàttali leen ci moom lenn ci ak dundam. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki julli di mbokk taalibe bi ñu seetaan ci Darou Rahmane TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax. ñu fas yéene waxtaanee ak kenn ci njabootuk sëñ Mor Anta Sali gi di sëriñ Habibullahi Mbacké ñu gën koo xam ci sëñ Balla Thioro am nañ fas yéene waxtaanee tey. sëriñ bi bëggoon nañoo xam kan mooy Serigne Balla Thioro. waaw ñu ngi lay ziar mbokk mi ci laaj yi maanaam sëñ Balla Thioro tey bu ñu ko doon wax ci tënk bu gàtt rek waajuramu jigéen moo tudd Soxna Thioro Diop. Soxna Thioro Diop di doomi Maaroosu Diop. sëñ Balla Thioro itam di doomi sëñ Mor Anta Sali. waaw bu ñu doon wax sëñ Balla Thioro tey turam nag Habibullahi la tur wi dëgg-dëgg waaye ñu ngi ko xamee ci sëñ Balla Thioro. sëñ Balla Thioro itam mu ngi gën a àdduna ci dëkk bu ñu wax Pataar nekk ci Kajoor ci kër Amadou Yàlla ci côté kër Amadou Yàlla foofu la gën a àdduna ci atum 1877 waaw foofu la gën a àdduna. sëriñ bi bëggoon nañoo xam sëñ Balla Thioro fan la jàngee ak kan moo ko jàngal. waaw sëñ Balla Thioro de dañoo wax ne dafa bokk ci njabootu sëñ Mor Anta Sali gi ci gën a féete ndaw jamono yi fi sëñ Mor di nekk nga xam ne wax nañ ne daa taxawoon ak moom lool sax. ba wax nañu benn bis la ñëw fekk sëñ bi ak sëñ Mor Anta Sali ñuy waxtaan mu ñëw daal di wàññeeku waat bi mu wàññeekoo wax nañu sëñ Mor daal di koy woo jël loxoom teg ko ci loxo sëñ mag boo xam ne ko dénk naa la Balla. wax nañu sëñ Balla ci boppam moo nettali ne bis boobu noonu cofeel gi doom di am ci waajur nee na bis boobu la jóge ci sëñ Mor mel ni daa taxu ci sëñ bu mag bi nga xam ne itam wax nañu sëñ bu mag bi moo ko dalal jàng itam. waaw moo ko dalal jàng li ëpp ci njàng moo ko dalal jàng bi mu sore itam mu boole ko maam Thierno borom Daarul Muxti màggaleel kam jàngum Alxuraanam wax nañ itam li ëpp ci lim jàng ci xam-xam sëñ bu mag bi moo ko jàngal ñëpp ci nit ñi dañuy wax ne daa jàngoon nasaraan jàngoon na ko nag waaye ginnaaw bu mu jàngee lépp lu doomi soxna di jàng bi mu ko jàngee ba pare boobu la jàngoon nasaraan. sëñ mag bee ko dalal jàng mu jàng Alxuraan bi mu ci soree mu boole ko maam Thierno àggaleel ko am jàng Alxuraanam bi mu paree itam wax nañu sëñ bi la ëpp ci lim jàng ci xam-xamu diine sëñ bu mag bee ko jàngal ginnaaw bi mu fi jógee nag dañu di takkook sëñ bi itam waaw dañu di takkook sëñ ba ni fi sëñ bi jógee di dem ci tukki géej bi wax nañu itam ba bi sëñ bi nekk Ndar sëñ Balla ngi woon foofu noonu ginnaaw bu sëñ bi demee ci géej gi nag si la jàng loolu la ñuy wax français jàngoon na ko yéenam ba am ci ay diplôme yu kawe lool sax. dajanteeg sëñ bi jógewaat ci tukki bi sëñ bi ñëwee wax nañu sëñ bi da ko woolu laaj ko mu dem bay wax sax mu ne ko lépp xam naa ko waaw daal di koy wax nag français bii nga jàng danga ma ci liggéeyal waaye ca kanam lay doon waaw ginnaaw bu sëñ bi jógee nag ba delluwaat gànnaar sëñ Balla fekk na ko gànnaar Sarsara sëñ Balla fekk na fa sëñ bu mag bi foofu yi tamit wax nañ ne def na fa at bi mu fa kiyee la ko sëñ bi yeewi am ay taalibe yu mu ko booleel digal ko lam koy digal ba mu ko digalee itam wax ne ko na nga dem sañci wax nañ ne da ko wax ne itam bul jug rek àgg fa nga bëgg àgg maanaam yoon boo jugee bul àgg fa nga bëgg àgg na nga jaar ndax xëy na kon ñi nga xam ne war nañoo aju ci sëñ bi te féeteeg sëñ Balla Thioro mu wër ay dëkk yu bari bi mu waree dëkk yooyu nag ba ak si dëkk bu ñuy wax jaaxal waaw foofu la sanc atum 1906 waaw di ab dëkk boo xam ne nii fi mu toll nii ay njabootam ñoo fa nekk 1906 la ko sanc wax nañ ni tamit bi sëñ bi door a jógee ci géej gi da ko waxoon ne ko français bi mu jàng danga ma ci liggéeyal waaye ci kanam lay doon wax nañu bi mu nekkee jaaxal googu ba sëñ bi bind ko leetar bi sëñ bi ñëwee Njaaréem bind ko leetar ngir soxla ko si la sëñ bi nag sëñ Balla commencé liggéeyal sëñ bi ci wàllu France. sëñ Balla de xanaa jëmmam buñ ko bëggoon waxtaan rek dañ naan ku digg doomu la woon nekkutoon ku njool bopp waaye nekkutoon tamit koo xam ne dafa gàtt bopp bindam daal dafa diggu doomu woon tey nañ gisee ci nataal tamit day mel ni daa mel lu xawoon xeereer maanaam xeesutoon bopp waaye tamit
ñuul toon bopp. Sëñ Balla bu ñëwee ci jikkoom dañuy jàpp ni lépp loo xam ne jikko ju baax la joo xam ne nit yàlla dana ko melowoo rek mboolem jikko yooyu yëpp dakaa melowoo te yooyu ci gën a ràññiku mooy bokk na ci murit gu dëggu mooy murit saadix la woon nekkoon koo xam ne daa jeexoon tàkk ci sëñ bi bëggu ko ba jeex tàkk waaye nekkoon tamit ku am njariñ ci mbooleem jullit ñëpp mbooleem murit yëpp daan dimbali néew ji doole yi te jaayante jooy googu mu jaayante ak sëñ bi wala murit googu nga xamee nekkoon na ci moom muy taalibe googu loolu dana feeñ ci liggéey yi nga xamee taxawoon na ko ci jamono yi sëñ bi daan ko defal sëñ bi mu nekk liggéey yu am solo ak wax yu bari yu joxoon seen diggante ci taalibe googu nga xamee ne amee woon na ko ak taxawaay bi nga amee woon na ko ci digganteem ak sëñ bi. sëriñ bi bëggoon nañoo xam sëñ Balla Thioro relation am ak mag ñu baax ñu ngi fi jamononteeloon. waaw sëñ Balla ay jamonoom kilifa yi mu fekkante woon mooy rek mën ngaa wax ni mooy kilifa yi nga xamee ni ñoo gën a ràññeeku wala ñoo sos yoonu murit wala ñooy ñi njëkk ci yoonu murit te ñooñu ginnaaw bi sëñ bi jàllee ñi nga xamee ni ñoo moom ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali tàmbalee ci maam Thierno maam Cheikh Anta ba ci sëñ Massamba ak ñeneen ñi xam ñoom ñëpp bokkoon nañ sëñ Mor Anta Sali ñoom ñëpp ñu jamonante woon jamonante bu rafet ba ñu baree bare ci ñoom tudd na leen njaboot bokk na ci sëñ maam Thierno tudd na ko doom muy sëñ Thierno di waajur sëñ maam Balla nii ba tey tamit maam Cheikh Anta tamit tudde woon na ko njaboot. maam Cheikh Anta itam amoon nañ ay relation yu am solo sax surtout noonu mu ko nettalee sax waaye tamit sëñ Balla tuddee na maam Cheikh Anta ñaari doom waaw tuddee na ko ñaari doom maam Cheikh Anta yi tuddee na ko doom. mën naa wax ñu baree bare ci njabootu sëñ Mor Anta Sali gi tuddee woon na leen bu dee taalibe yu mag yi tamit dañu ay Cheikh Ibra ñoom ñëpp tamit xala kóllëre gu rafet moo doxoon seen diggante ak ñoom mu nekk loo xam ne ba léegi njaboot yi ñu ngi koy sàmm ci mbooleem këri Cheikh yëpp waaw kilifa yi ni ñu ko waxee woon rek mbooleem njabootu sëñ Mor Anta Sali yëpp amoon naa ñoom relation bu rafet waaye day mel ñooñu ci gën a ràññeeku ki ci gën a ràññeeku ki mooy sëñ Massamba amoon naa ak moom relation rafet waaye ak ba tey tamit maam Cheikh Anta amoon na ci ñoom ay relation yu rafet te bokk na ci relation yi li koy wane mooy dañoo wax ne maam Cheikh Anta mos na ka gane si jël fekk ma yoroon fas bu baax mu daal koy jël yóbbu waaye boobu sëñ Balla waxu ko dara loolu day wane rek relation bi nga amoon na seen diggante. benn toogee ab diir nag si la sëñ Balla dem gane ji maam Cheikh Anta moomu dem bay ñibbi fekk mbubb mu rafet mu solo wékkoon noonu mu jël ko moom tamit solo yóbbu loolu wane xalaa relation bi xam moo dox diggante mag ñi kenn ku ne sa alali bopp doo ko xàmmee ak sa alali moroom. sëriñ bi xam nañ ne sax sëñ Balla Thioro sosoon na ay dëkk waaye bëggoon nañoo xam lenn ci dëkk yooyu. sëñ Balla ginnaaw bi ñu ko tarbiyaa ba noppi mooy bi mu demee Mauritanie fekk fa sëñ bi. sëñ bi Dakar yow jox ko ndigal am ñu ngi ko boolee loon ñooñu nag ci la tàmbalee di former ay nit di sanc ay dëkk ngir tarbiya ngir yar nit ñi ñooñu bokk na ci dëkk yi mu sanc mooy jaaxal ni ko sëñ bi waxee mu sanc ko 1906 daan fa tarbiya daan fa liggéeyal sëñ bi waaye lépp lu mu mosaan liggéey tamit da daan ko saf indi ko Jurbel ndax boobu sëñ bi ginnaaw bi mu nekkee Jurbel lépp lu mu mosaan a bay foofu da daan ko saf indi ko Jurbel jox ko addiya ba tey bokk na ci dëkk yi mu sanc mooy Bangaaj moo ko sanc ak dëkk bu tudd Teen Tubaab ak Mbàkke Saalum yu dëkk yooyu yëpp moo ne sanc ak Mbargee nga xam ne moom la mujjee sancoon ko 1939 ci la ko sancoon mu tolloog ci deuxième guerre mondiale bi mu nekkoon ci ay conditions yu métti waaye teew loolu lépp daka jaayante woon loolu lépp gisu ko woon daa dem rek ngir liggéeyal foofu sëñ bi ngir yar ngir liggéeyal lislaam liggéeyal yoonu murit ci jaam yi nga xam ne suñu borom boole woon na maanaam mbindeef yi nga xam ne suñu borom boole woon na ko moom mu leen di yar di leen tarbiya sëñ Balla mi ngi fi jógee ci 1947 ginnaaw bi sëñ bi jógee man teg fii lu toll ak ñaar fukki at yu mel noonu ndax sëñ bi mi ngi fi jógee ci 1927 moom 47 ci la ci jógee ci Jurbel ndax loolu sëñ bi moo ko waxoon moo nekkoon maag yow rek ci njabootu suñu Mor Anta Sali gi ñooy bokk benn dëkk buñ bàyyi ko dem àjjana moo tax sëñ bi ginnaaw bi mu demee nekkee Mbar xam ci la mujj moom la mujjee sañc ba dig ba ko sëñ bi waxoon jege si daa tàggu njaboot wan leen ni dig ba ma sama mag ju baax ja waxoon kat jot na kon maa ngi dem léegi ci la dem Njaaréem ba ma nekkee ab diir yàlla dogal mu wuyu ji boroomam ci at moomu muy 1947
waaw ñu denc ko Touba fii ci armeel yu njëkk yi nii. waaw loolu li ñu ciy jàngate rek mooy dund gi nga xam ne Sëñ Balla dund na ko mu nekk dund gu am solo goo xam ne point bu ne mënoon cee taxaw jàngat ci muy ci tàmbalee ci njàngum xam alxuraanam mu dox ci digg ñi ko jàngal mooy sëñ bi ak maam Thierno muy njàngu xam-xamam ñi ko jàng mooy sëñ bi maam Thierno maam Mor Diarra ginnaaw ba tamit mu jàng tubaab ndax Sëñ Balla tax muy jàng tubaab daa jàng xam-xam ba géeju ci soog a jàng tubaab te lim koy jàng tamit mooy lim ci jublu mooy liggéeyal sëñ bi ndax loolu li koy firndeel mooy ginnaaw ba mu jàngee ba noppi ba tubaab bi bëggun ko fal foofu mu leen di ci benn dëkk muy Dagana daa bañ a wax ne bi may jàng damaa jàng ngir liggéeyal sama mag ju baax ji bokk na firnde yi wane loolu tamit ginnaaw bi sëñ bi jógee tamit ba keroog moom mu fi jóge waxatul benn baatu tubaab ndax daa waxoon dama daan jàng ngir liggéeyal sëñ bi waaye jàng woon ngir wax ay tubaab yu mel ne moo tax ginnaaw bi sëñ bi jógee muy 27 ba 47 moom bi mu fi jógee waxaatu ci benn baatu tubaab bokk na ci yi ci mën a jànge tamit mooy taalibe gu sell maanaam taalibe gu dëggu ndax kenn ko da xam ne moom sëñ bi ñoo bokk waajur waaye teew loolu lépp mbokk gu gépp dakaa jaayoon jënd ko ak taalibe googu nag mu ko jaayoon jënd moo ko jural lii mu am tey ban koy fàttaliku kon waaye tamit bokk na ci mën a jàng mooy dimbale gi mu daan dimbale nit ñi taxaw gi mu daan taxaw nit ñi defar gi nga xam ne moom defar ay nit ñu baree bari ak dëkk yi nga xam ne sancoon na ko te dara taxutoon ma sànni ko lu may bëgg a defar nit ñi di bëgg a dimbali nit ñi kon mu nekk loo xam royukaay la ci jamono jii mu nekk loo xam jar na di waxtaan ndax ndaw yi mën cee roy ba xam fan la ñuy jaar seen dund fan lan war def ci àdduna daal wala indi ñu fi nii rek ngir ñu dund waaye dañ ci indi ngir ñu def ci dara loo xam bu ëllëgee dañ ñu ko mën a fàttali ko. kon daal ñu ngi leen di sant mbokk yi bu baax a baax yéen waa Daaru Rahman TV te di leen ñaanal itam télé bi jëm sa kanam waaw ci barke Seexul Xadiim ñu ngi jéggalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñi ngi jaajëfal Serigne Mame Balla Mbacke ak Serigne Saliou Mbacke ñoom ñi ñu àndaloon émission bi te di leen jox dig daje ci seen beneen émission ak fàttaliku beneen mag bu baax incha allah. سادات أمواتي